salaamaaleykum te wuyu ma ki nga xamante ni booy yenn booy yi wàññeeku la wàññeeku la amul ko wàññeeku la yéen booy yi boo demee sa
di wax ni yaa ngi war a bëri journée manager yi la 5 août bii nu jëm nga war a daje ak ki nga xamante ne si mooy Fally bu Grand Dakar Fally dugg na say giri am na lu mu fa def nee nga damay jël revanche bi tegg tuuma ginnaaw bu ñu leen nuyoo sa kanam supporter nuyu la ci sa kanam ay yaay tey presse baa ngi nii yaa ngi jàkkaarloog sa adversaire Fally tey lan nga koy wax. waaw bismillah bismillah inna waani yàlla waaw jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom waa ginnaaw bi ma nuyoo sama yaay ak suñu waa kër yëpp suñu samay maam waaw ak sama bàjjen yi ñëw jógee ba sam-sam ñëw tey teewal ma fii ak samay rakk samay doomu bàjjen waaw samay doom yëpp daal maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu sama supporter yi bu baax di nuyu suñu waa kër bu baax a baax di nuyu yéen presse bi teewal ma fii bu baax di leen ñaanal jàmm di ñaan lii doom booy doon tëri waaw di nuyu Omar Ndiaye ku ci mel ni moom grand maaw jàpp nañ ci bis bi trop barki Seydou Naama di nuyu sama ndigaay yëpp ci mel ni Ibou Ndaw di nuyu Ablaye Ndaw Ndiass nañ ko def ak Ndaw Youssou Ibou Ndaw ba Amath Faye ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bu baax pour ñu jàpp si di nuyu nag waa di bëggee waa Peketas bi yëpp nag di bëggee suñu waa équipe bu baax ndax ba ma xewlee tamit ñoom laa gis ñu ñëw fi nii waa équipe bi yëpp maa ngi leen di bëggee boo limee la ñuy jur ilaahi maa ngi gërëm ko si yëpp nag ci mel ni Jegaan Boy Thiam Kotsu Leuz waaw Iba waaw di ñaanal Cheikh Thiam yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xaaral ko àjjana. amiin amiin loolu di nga ci ñëw di nga gërëm ñëpp di nga sant mais bis bi nga jëm ñu gis ni nga préparé bis bi adversaire bi moo ni toll wala bis bi moo ni toll. lenn daal laa lay xamal ko waa Fallou mooy booy bu si yàlla àndee nu mu def day daanu lu mu mënta def day daanu bu si yàlla àndee. nga xam ne nag booy bi mu daan suñu igiri barki Mouhamad ni mu demee la nag ak premier combat am billaay wallaay wa taalaay mais ëppul woon booy bi doole gënu ko woon a muus te la 20 la ko daanoon nag billaay na pare la 5 dina moyen 15 jours naa ko jàpp naa ko duma naa ko daan mais moom dañ ko laaj buñ ko laajee mu ne foo forat doom delloo fa sa loxo loolu lay def te bu la jàppee ku xet doo gis jëll bi offensé na yàlla bëri na sutura billaay wallaay wa taalaay man damaa def arène nationale ñu gis ma def Iba Mar ñu gis billaay wallaay wa taalaay man Fally leen laa koy wax moom bu mu def dara moom sama papa la man dama koy xoolee comme ni may xëy di xoolee sama papa moo ma njëkk si làmb foog moo ma mag benn ngëm-ngëm laa am tam moom laay def bu si yàlla àndee bu arbitre sifflé ci kawam laay dox booy bi na toog ci ay tànkam billaay wallaay bu amul sax sama ginnaaw la jëm presse bi yéen mosoo leen a gis mbër bu jëmale mbër ci ginnaaw sama ginnaaw ngeen koy filmé bu si yàlla àndee. mais tey ménagères yi tëgg leen tey ñi leen tëgg lan nga leen di wax. waaw ñi leen tëgg di leen ñaanal yàlla rek ñu réussir ci bis bi ñoo xam liñ ci bëgg donte ñoom ay ménagères rek lañ woon wax dëgg yàlla ñu góorgóorlu tey bay tëgg combat di taxawaayu promoteur yal na leen yàlla jàppale ci bis bi. nga jëm ci jour bi nga jëm gis nga dëkk bi ni mu mel temps yi loo ciy wax. waaw avant tout tamit looloo jar ñaan yal na yàlla def bis bi am yal na yàlla def bis bi am ci barke yonent bi parce que tamit man damaa jàppale lii jotewut ak làmb dara mooy keroog li kii wax rek keroog bi may seetaan kii Bandamba quoi kii mi ngi ne carrément ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp Dame Sène ñoom duñ tali xeex keneen ak keneen duñ tali xeex gars yi mënoon nañoo def lamb yi rek ñi bëgg a xeex yi dinañ xeex yi mais ñu bëgg a ñëw ci journée bi dinañ ñëw seetaan si billaay walaay booy lamb leen gënal xeex fuuf sax billaay walaay wa taala lamb moo tax loo gis fii nii sport Sénégal lamb lañ ci gën a siifu billaay walaay wa taala dañu bàyyi suñu lamb ji te yàlla tax bàyyi ñu bëri ñun sën yi bëgguñu sàcc moo tax ñuy bëri am nañu doole juñ sàccee mais defuñu ko lamb lañ bëgg quoi kon nañ ñu bàyyi ñun ñu géem suñu lamb quoi gars yi nag neexul ba neexul mais ñooy sàccloo sën yi ñoo leen di sàccloo billaay walaay gannaaw balaa ngay woote ban mobilisation la ñuy xaar ci Bébé Dialy le 5 août. le 5 août bu si yàlla àndee leen daal lay xamal Fally moom billaay bu yéexee du am fu muy toog man ay ponkal ñoo ma dar fii ay kilifa ñoo ma fi dar billaay wallaay wa taala man wër na alxuraan ak ay booy am expérience barke Seydina Mohamed di gërëm nag sama booy bu baax a baax booy Peketas yi barke alxuraan. ñooy woo ci bis bi. manqué wu ma lekk manqué wu ma naan barke Seydina Mohamed billaay wallaay wa taala gars yi ñu si jàpp bu baax a baax si jàpp bu baax maanaam li ma ko bëgg a laaj rek
rangooñ bëgg naa xam lan moo waral jooy bi. waaw loolu du dara sama xol moo fees rek billaay walaay wa taalaay ak xëy génn gis nga xewle rek gaan gis gaa yëpp nuyu wuy si la barke Seydina Mohamed loolu kese la mais du leneen parce que waa koñ bi fii nii jiwu ma leen li tax man su ma xewlee ñu génn di ma jàppale wala ñu génn may ñëw di leen gis fi ñu taxaw jiwu ma leen loolu quoi billaay walaay wa taalaay loolu kese la. ñan ngay woo ci bis bi. waaw bis bi ku ci maa ngi ciy woo ku ci mel ni Omar yaa moom des daan jàpp bëgg naa nag mu gën cee jàpp Modou Mbène Diop maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax ñëwoon nga jàpp si Baara Gaye moom jàpp na si waaw di woo tamit ñëpp nag ku ci mel ne ay ñoom Mor Aj maa ngi woo Samba Sow nañ ñëw jàpp si bis bi gars yi gisaguñ ñenn jàppale yi gisaguñ leen ba léegi billaay wallaay wa taalaay Serigne Fall na ñëw jàpp si làmb ji di woo gars yëpp nag di woo waa Géejawaay waa Yëmbal parce que lamb ji ni dama ko war a gagné dama gars yi jàppale ma gagné ko parce que am na loo xam di yoon mbër dugg seen igri bëgg fa duggaat bay am fa 2 victoires loolu du ma ko nangu de bu si yàlla andee loolu du lu may nangu man damay dee ci stade bi mais incha allah damay daan bu si yàlla andee man damay daan maa ngi gërëm nag sama gars yëpp nag waa paquetage bi yëpp boo limee da ngay jum waa gétti gi maa ngi béggee ñëpp jël nuyoo bi teg ko ci loxoy kii Ndiaye waaw di béggee ñoom Gara Maaxu ñoom Amady Ndiaye maa ngi béggee ñëpp